asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi pour ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen sëy nag laay wax sëy ñi nga xam ne dañu nekk sëy mu naqadi te bu ñu waxee sëy bu naqadi day dal góor day dal jigéen da ngay nekk ci sëy bu du neex nit ki ni mu la war a bëggee moo xam mi góor mi jigéen bëggal gi day des respect bi day des considération bi day des amour bi day des te ñëpp xam ne mag ñi dafa am yu ñu daan jëfandikoo te lii secret mag ñi la du secret boo xam ne ay alxuraan la wala nangam secret bi ma leen di jox tey nag si alxuraan la lu jëm si suratul fatiha waaye secret bii nii ngeen gis petit cola yi ngeen gis nii ñetti petit cola lañ koy tuddee ñetti petit cola yu mystique yi nga xam ne nit ku ko jëfandikoo moo xam góor nga ko def du am sago si yow moo xam jigéen nga ko def du am sago si yow bu ñu waxee loolu nag mooy si anam bu rafet. mooy si anam bu neex yàlla mooy si anam boo xam ne tey da nga koy def jubluwaay bi mooy am jàmm ak salaam ak sa jëkkër wala ak sa jabar mu gën la bëgg ndax nit ki su la bëggee yërëm la nit ki su la bëggee toppatoo la nit ki su la bëggee jox la sa cër te ñu gën a bëri ndeysaan dañu nekk di dund ak seen borom kër yi wala seen jabar yi sëy bu du neex kon lii képp ku ko jëfandikoo ñun nag ñoo koy defar nekkul na lu may jël di ko jox nit xalaatuma di ko jox nit ndaxte lii dafa doy waar te nekkul luy ratee xam nga du alxuraan ay jat la yu ñuy def si mbir mi soo ko jotee ñu wax la ne la nii nga koy defee waaye lii doo ko def nit si jàmm ak jàmm rek te nit ki du la bëgg du la fonk du la faale du la respecté mbëggeelam si yow chaque jour ba xëyee day gën a yokk loolu moom lu wér la secret mag ñi la mag ñi dañ daan yor seen ay jabar wala ñu nekk seen jëkkër seen diggante day neex kenn du su mën a jaar chaque jour rek diggante bi day gën a neex du am tas du am fay du am dara du am jafe-jafe kon képp ku ko soxla te sérieux damay wax lu leer duy ay caaxaan nag ko soxla te sérieux yónnee ma message si whatsapp bi si numéro bi di affiché si écran bi nga ne ma man kat sama jëkkër wala sama jabar laa bëgg suñu diggante neex si wàllu petit cola yi bu ko defee dina xool nu ñuy def bu mën see dimbalante incha allah kon secret bi nga war a def tey jii nii mooy suratul fatiha moom ngay bind juróom-ñaari yoon soo ko bindee juróom-ñaari yoon da ngay yaatal miim yi ne si fatiha yëpp da nga koy yaatal nga bind turu ki nga bëgg ak turu yaayam si biir mii mi yow sa tur du si bokk yow mi bëgg sa tur du si bokk bindal turu ki nga bëgg turam ak turu yaayam si biir mii mi nga tëj miim yëpp da ngay bind ba muy juróom-ñaari fatiha ubbi miim yëpp def si turu ki nga bëgg ak turu yaayam soo paree nga xooj ko def ko saafara di ko raayoo lu tolloog juróom-ñaari fan waaye chaque jour boo mënee téye su kurus ngay wér de suratul fatiha 41 fois di ñaan sa diggante ak kooku secret bu am solo la te bu leen ko xeeb. secret bu am solo la boo xamante si ni yàgg nañ ko liggéeyal ay nit wax dëgg yàlla macha allah yàgg nañ ko digal ay nit tam ñu koy def te macha allah secret bu am solo la kon def leen ko muy suratul fatiha bi nga bind juróom-ñaari yoon yaatal mimi incha allah kon bii nii ngeen gis seen écran ma leen di wax nii bii nag nekkul loo xam ne lu ñuy jël di ko jox doomu aadama lii moom maara day taal yi am na ñoo koy joxee moom nit ñi mën nañ di si def ay naka su dul noonu te boo ko xasee ba def nit moom jeex na kon lii sa farata rek la mën a dox farata kese. dama leen wax lu leer nañ du ay caaxaan si lay dox te képp ku ma woo di ma fen wala di ma wax yoo xam ne ay këzaab naan ma nangam danga te li ngay wax amul bu ma defal la ko na nga jàpp ne su boobaa walaay da nga ko rëccu kon na jub jëkkër jabar kese incha allah kon ñu ngi yem si ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah